mu Seydina Abdalaay mu Seydina Isa Ruwalaay mu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar maam bay ñëwal la rabba xayra yàlla buur laaw amul maas amul dendandoo yàlla buur laaw yàlla di buur di borom bi rabbina se malikinas ilahinas yàlla buur laaw amul maas amul dendandoo yàlla buur laaw mulku law malakutun laysa indahu maalu soobul buur yàlla du am ci diggante asamaan ak suuf mulku lahu malakutun laysa indahu ma illa bima sha'ahu zul majdi wal karami ridal qadaa'i wa shukru niimi waajibatun ala al khalaa'iqi la rabbun siwaahu summe yàlla buur laaw amul maas amul dendandoo yàlla buur laaw gay xanaa seen juróomi baaraam yi doon war màggaleen subhanahu wa taala yàlla te moo jiit képp kuy am ci yamam mooy ku fi des ku dul moom neel dinay jeex ca temba ku juuyoolaat mi def yi ci meloom ak léppam ku doylu ci boppam neel ku wéet la ca temba ku am kàttan ak na mel ku xam bépp xew-xew mooy ku dund ku dul dee moom du sayi damel samba wax leen la rabba xayra laaye yàlla buur amul maas amul dendandoo yàlla buur te yàlla doo ko gis ba xam lu muy def loo xeja xeja buur bala xala yëf ku gën a xejey gën a gis na toom yaa ku jege pey bay gën a gis tiisam ya wax leen la rabba xayra laaye yàlla buur la buur yàlla amul maas amul dendandoo yàlla buur la kon rabbul wara yekil rabbul wara saxalal la ilaha illallah billahi rabbul wara yekil rabbul wara saxalal la ilaha illallah billahi rabbul wara dasal rabbul wara saxalal la ilaha illallah billahi rabbul wara doole rabbul wara saxalal la ilaha illallah ya allah ku bëgg yàlla da ngay jug taxawaat ba bodu ya allah ya rabbul wara
saw baay soppa boolem sa tëminda leen ma jan loog Limaamu Laay muy si leen ngir sawate baa muy matal farata yaa sunnaam saa may tulu mu aaya dañu am li nga raw la ca Limaamu Laay maa ngi giñ naan bilaay walaay maam Limaam mooy Rasulullah wax leen maa ngi giñ naan bilaay walaay maam Limaam mooy Rasulullah jindu caaxaan ci Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay muy di leen di sawate baa muy matal farata yaa sunnaam saa may tulu mu aaya dañu am li garam la ca Limaamu waay waay réew mi lu mu am ci ay ngëneel fii ci Baay Laay la bàyyi waay waay réew mi lu mu am ci ay ngëneel fii ci Baay Laay la bàyyi ko yóbbu seen kër daw del si waay ñun ñu toog gëm Limaamu Laay muy si leen jiin sawate baa muy matal farata yaa sunnaam saa may tulu mu aaya dañu am li garam la ca Limaamu Laay waay waay sawu bi fees na del la tey dëkk yaa gox yi fépp a fees weddi yaa gëm ya tàncaloo ngir dëggal waxi Limaamu Laay muy di leen di sawate baa muy matal farata yaa sunnaam may tulu mu aaya dañu am li garam la ca Limaamu waay waay sawu beeg riir mi nan ko xool dellu xale da way te xool duus yu rëy yaag na muy dale leer ga day wane Limaamu Laay muy di leen di sawate baa muy matal farata yaa sunnaam may tulu mu aaya dañu am li garam la ca Limaamu waay waay maa kañee yoo fa am ngëneel xëy dëkkoog suufas jàmmalaay xëy di naan teenub jàmmalaay xëy di naan teenub jàmmalaay xëy di naan teenub jàmmalaay xëy dëkkoog Seydina Mandione xëy dëkkoog Seydi Babacar Seydi Thiaw bun Imaamu Laay Malik ak Njaala kay Omar Abdoulaye bun Limaamu Laay muy di leen di sawate baa muy matal farata yaa sunnaam may tulu mu aaya dañu am li garam la ca Limaamu Laay waay waay Mamadou Laay Ndiir nee na xool sa stade bu mag ba xool Parcelles Assainies xool Géejawaay buuru réew ma sëriñ sa ñoom ñépp yem ba fa Limaamu Laay kon wax leen Géeja baawaan fa jàmmalaay ndox ma neex teenu jàmmalaay teenu sama ñamal te see Mustafa te fa jàmmalaay waaye maa yërëm gaa ñi weddi jiin xëy dëkkoog suufas jàmmalaay kaste seen xol yi ngir ki ñaan ñooñu dunu am ridwaanu laay bu nu wutal maas Limaamu Laay dinamul maas ci àddina moo di baayum mbindeef yi biir doy na sunu baay kon daal déglu leen tey ma bakka njaag gaynde njaay moo di roowu laay xën ma baayam daan doore góor moom la doon na ca Limaamu Laay amirul mu'miniina mooy roowu laay soo gëmee mu am soo bañee yàlla def na lii jant fenk ci Rasulullah بدأت ملايز اللي والجلال وسلي على المحبوب في المجد والقرآن سنة جميلة للنبي مامنا وأن
ma huwal mustafa xayro yàlla ni ma di seen buur na ngeen ma jaamu bañ ma bokkaale ak kenn ma di laa ilaaha illallaah kay di gox yàlla fay na mulku lahu malakuutu ala loxoy ci kaw ala loxoy ci kaw wal karam wax yàlla ni ma di seen buur na ngeen ma jaam bañ ma bokkaale ak kenn ma di laa ilaaha illallaah bokkaale ak kenn ma di laa ilaaha illallaah huwa allahu allazi laa ilaaha illaa huwa alimul ghaybi wa shahaada huwa rahmaanu rahiim wax yàlla fayal la boppam na wér yàlla ni ma di seen buur da ngeen ma jaam bañ ma bokkaale ak kenn ma di laa ilaaha illallaah bay laay ni moo di seen daw ñëw leen ma jaamu bañ koo bokkaale ilaala bayay di maa di seen kaw ñëw leen ma jaamu bañ koo bokkaale ak kenn moo di laa ilaaha illallaah ñëw leen ma jaamu bañ koo bokkaale ak kenn moo di laa ilaaha ilaala bayay di maa di seen kaw ñëw leen ma jaamu bañ koo bokkaale ak kenn moo di laa ilaaha ya Rasulullah yaay sunu wasila Seyduna Muhammad sena baset ki du masoga Mustafa tere ka digle lii la jool ma doore mooy sunu wasila ku fi gën a bëgg Rasulullah defal ni ñu màggal ko Ahmaduna ya Rasulullah ya Rasulullah Maam Baay Laay mooy sunu wasila sopp Seydil Xaaji Maalik way na Mustafa wa ma xalaqa rahmanu shay'an li nafsihi siwa Seydal Mahmudu wa huwa Habibu Mawdo way na yonen mooy sunu wasila Cheikhul Khadim borom jumaa ji bàyyi basak baara ku ko sopp ne nii ñu màggal ko Cheikh Bamba nee na lil Mustafa xayru xalqilaahi manzila lahu jihad naqwa kullal wara xaaru raamal wara nayla fadlin mutrina lahu wal fadlu inda rasulullahi xaraaru Cheikh Bamba way na yonen be mooy sunu wasila Cheikh Saadu Abi way na maamam Seyduna Muhammad innal fuada suxifa من حب خير المصطفى صلى عليه من وفى له بكل ما وان بت وعيني لم تنم من حب سيد الأمم يا حبذا ذاك سخم من حب أحمد سنا صاد أبي وين مامم رسول الله موي سن وزيرا سيدنا الإمام العينين وخلين أدبو
sunu wasila ku sopp maami Baay Abdoulaye Thiaw xol baa ngi nii bëggul ku dul yow yaay sunu wasila kon yaay sunu wasila sunu wasila yaay sunu wasila yaa Rasulullah yaay sunu wasila yaay sunu wasila Maam Limaamu Laay sunu wasila yaay sunu wasila yaa Rasulullah sunu wasila yaay sunu wasila ku mu jaaral dëngul mooy sunu wasila yaay sunu wasila xayru xalqilaay yaay sunu wasila yaay sunu wasila Maam Baay Laay yaay sunu wasila yaay sunu wasila Seydi Rawdu Rahmaan donoy ma di yoolaay ba yaaram balaqoo ba tey yaa fi ne Maam Seydi liggéeyal nga Yàlla liggéeyal nga Baay Laay ba jot seen ngërëm doo bi ma sumpu ne Seydina Isaaro walaay lakal hanaa sama waaji wali xaqan bi luqiyatikum ndax yaa ji boog Yàlla tey ji yaa fi am ngërëman wax leen jaraama jaraama Maam Seydi jaraama jaraama Maam Seydi jaraama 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 Maam Seydi Bayu Seydi Abdoulaye jaraama jaraama Maam Seydi jaraama jaraama sunu soppe jaraama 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 Maam Seydi ku fi gën a bëgg Roowalaay mooy Seydi Madiyu Laay sunu yónnee moo gën ku dul Baay Laay sunu yónnee Ilaahi mooy Roowalaay jaraama Maam Seydi Bayu Seydi Abdoulaye jaraama jaraama Maam Seydi jaraama jaraama sunu waaje jaraama jaraama waaw jaraama Maam Seydi Roowalaay Isaamu Maryama sunu yónnee mooy doomi Maam Seydi sunu yónnee Seydi Madiyu Laay jaraama Maam Seydi Bayu Seydi Abdoulaye jaraama jaraama Maam Seydi jaraama jaraama Maam Seydi jaraama jaraama waaw jaraama Maam Seydi waaye maa ngi teeral ci Yàlla mi subhanahu wa taala duniyaa du kër bu leen ko tee amul xarit bu sax ci moom waraate kaat la àddina la ilaha illallah Yàlla yaay kinu moom antalaahu rabbuna ya Rahmaanu hab lana rahimu ultufan bina la ilaha illallah gaa yi kun fi woyoon say waajur nga màggal ko kun fi woyoon sa sëriñ nga màggal ko waaye Yàlla mi bind ñëpp nan ko màggal mooy subhanahu wa taala Yàlla yaay ki nu moom jarul di xeex jarul xuloo jarul werante ngir saxul waraate kaat
not ay mindeef ñu def la mbër daa xëy mu mbaas la àddina la ilaha illallah Seydina Limaamu Laay nee na àddina bi gaañaa ngi bàkk seeni mbër te mbër dajul Rasulullah moytu loonu àddina la ilaha illallah wax leen jërëjëfe Maam Baay Laay wax leen jërëjëfe Maam Baay Laay jërëjëfe Maam Baay Laay Seydina Limaamu Laay nee na taalubeem boy sukuraat dina fa teew di lay ziyaar ne ab xarit ziyaari nga di wóor Seydina Limaamu Laay nee na cangaay lay dina fa teew cangaay lay dina fa teew jullee ga yit dina fa teew te neew ba day Seydina Limaamu Laay ne sunu bawoo sa jàkka ja mbooloo ma dox si kër sëriir limaamu jiitu néew ba xool ci aljana ci xéewalam Seydina Limaamu Laay ne sunu àggee sa xabru ba ba ñetti góor dugg ca biir ñeenteel ba mooy Limaamu Laay te neew ba day jano sama Seydina Limaamu Laay nee na Maam Baay Laay nee na jën woowa bax mu diw turam resam wa mooy sunu palaat ñu naan ci maawu Kawsara ku nekk jërëjëf jërëjëf Maam Baay Laay mbokk yi jërëjëf